أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته mbokk yi ñu ngi dellu seeg yéen ci suñu bindub Laxdari tey mu nekk suñu bindub fanweer ak juróom ngeen ci ànd ak seen mbokk taalibi Cheikh Omar Niang di leen ñaan ngeen continuer di partager ak di abonné borom téere bi ne wa tukrahu salaatu sib nañu jullee fi sarawili ci pantalon yi illa ida kaana lu dul bu nekkee fawqaha ca kaw pantalon yooyu shay'un lenn di julli sol pantalon rek ak yére dañu ko sib dañoo bëgg nag pantalon ba am lu ci mel ni ki jàllaabi wala mu rëy bu wàcc ba muur ko moo gën a rafet taxaw ak pantalon bi noonu maanaam ñàkk gee rafet moo tax ñu daal di koy sib mu ne wa man tanajjasa képp koo xamee ne ni sobewu na sawbuhu yéreem walam yajid te amul sawban gayrahu beneen yére walam yajid te amul maa an ndox moo xam ne yaxsiluhu bihi mën na caa raxas yéreem boobu am sobe aw walla am na ndox mu mu raxasee sax waaye lam yakun indahu amul maa yalbisu lu muy sol xatta yaxsilahu ba mu raxas yére boobu ba pare waxaafa te mu ragal xurujal waxti génnug waxtu wa sallaana julli bi najaasatihi ca sobeem soosu masala yi ñett la mu ne ki nga xamee ne nii am na yére waaye yére bi dafa am sobe yére boobu dong la am nag te amul ndox mu mu raxasee yéreem boobu na julleek sobe sa walla moom yére bi am na sobe am na ndox mu mu ko raxasee waaye bu sumee yére bi pour raxas ko amul beneen yére bu mën a sol mu ne na julleek sobeem soosu walla yére bi mu sol dafa am sobe am na ndox mu mu ko raxasee am na it yére bu mën a sol ba raxas yére bi am sobe ba pare waaye nag ragal na ne bu nekkee fii di ko raxas waxtu wi dana génn mu ne na julleek sobe si parce que dab waxtu moo gën dab làpp wax nañ ko mu ne walaa yaxillu daganul taxiiru salaati yéex a julli li adami tahaarati ngir ñàkk laab rekk du tax nit ki di yéex a julli wa man faala képp ku def daalika loolee mooy képp koo xam ne dafa yéex a julli ngir ne kat laabuma faqad asaa mooy na rabbahu boromam mu ne képp koo xam ne dafa yéex a julli ngir ñàkk laab mooy na yàlla kon kay nit ki même bu amee sobe bu waxtu wi na day génn na julliwaale ak sobe sa bu defee mbokk yi fi li ñëw ak yéen wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.